téeméeri gëléem la ko jox dañoo tekkaloo la Ahwas waxoon Omar ibn Abdul Aziz ca ba muy sàkku ci moom mu may ko alal ca Omar moom nekkan ko maanoo maan nanguwut a def la xalifa yi daan def Ahwas ne ko nag loolu day waroo koo bañ ndax yonent bi ci bopp mooy royteef ñëpp te joxoon na Kaabu téeméeri gëléem ca ba Kaabu waxee xasida googee kon nag ku mel ne man bu ñëwee di waykat di yëkkati alal jox ko boo ko defee dangaa def li ñu wax roy ca royukaay ba waaye jàddoo yoon loolu la ko li mu teg nag laali talabil jaahi du ngir sàkku daraja warif xatil maqaami ak ngir yëkkatiku maqaama moom laa doon junj léegi naa la daa yéex a dikk waaye mu nga sës ca lam ne woon lam yokku Sëriñ Tuubaa la muy jox waykat yi ci alal ju bare bari roy ci yonante bi rek a tax mu doon ko def ak bëgg a xeetli ku loru waaye def ko woon ngir bëgg daraja mbaa taggoñ koy tagg rek neex ko wat dalilu tegtal ba ala dalika ci loolu mooy annahu naka sëriñ bi yabdulu dana jox almaala alal li man ñeel képp koo xam ne jaahu dikkal na ko ni man di koo xam ne laa yarfaamu du yëkkati qadra ahadin darajay kenn dikruhu tuddam ko lahoo ñeel ko bil jamili ci aji rafet wala yaxfiduhu te du ko suufeel dammuhu ŋàññam ga li mu ne woon sëñ bi ñi muy jox alal yàlla rek a tax la ne la cay tegtal mooy ka muy jox alal ja ku mu tagg du tax tagg wa yëkkati la dara ku mu ŋàññ it du tax ŋàññ wa suufeel la ci genn wet sëriñ bi ndegam ku mel nii da koy jox muy koo xam ne ku mu tagg du njëg ne kenn tagg na ko ku mu ŋàññ du njëg ne kenn ŋàññ na ko tam di ko jox rek tegtal la ci ne sëñ bi yàlla rek a tax muy joxe wat dalil tegtal ba xalaa dalika ci loolu aydan ba tey ann hada cheikha naka bi ne sëriñ xafidahullah xaakimun aji àtte la li duniyaa ñeel mboolem àdduna bi xukmin najaasati ci àtteb sobe wan najaasatu te sobe laa yarfaxu du yëkkati maqaama ahadin maqaamat kenn i'taawuha joxeem nga daruratan ci lu fés a fés wa alaamatu xukmihi màndargam àtteem nga la xaañeel àdduna bi najaasati ci ak sobewu muy annahu naka moom maar awu gisu ko ahadun kenn xattu mukk massa muy laal fiddatan xaalis wala dahaban tu caageen wurus bi yadihi ak loxoom wala yaqbalu te du nangu shay'an dara min huma ci ñoom ñaar yabiitu muy fanaan maa hu ànd ak moom fii baytin ci ab néeg li ngay dollee tegtaloo ne sëriñ bi ali adduna ji mu jox yàlla rek a tax mooy jënd adduna ci boppam sëriñ bi daa jàpp ne lépp sobe la te sobe moom joxe ko du tax nga war a am jenn daraja yow mi ko joxe li ngay xamal ne itam daa jàppee àdduna ak li ci biirum lépp muy sobe lu ngay tudd yàlla ak lu dellu ci tudd yàlla danga koy xamal mooy daawul nangoo laal xaalis ak loxoom daawul nangoo laal wurus ak loxoom daawul nangu itam dara ci wurus ak xaalis fanaan ak moom ci benn nekk te nangu ne ba muy fanaan dara xaalis ba dara wurus fanaan faak moom wa sami'tu dégg naa ne annahu naka moom kaana nekkoon na yu salli di julli laylatan ci ak guddi fil masjidi ci jàkka ja wa ataata dikk baadahu ci gannaawam muridun ab taalibe bi naxwi salaasi mi'ati uqiyatin ci lu tolloog ñetti téeméeri uqiya
min al fiddati ci xaalis wala merate gisutoon ahadan kenn fil bayti ci néeba fa wadaha te mu teg ñetti téeméer fii ci néeba wa dahaba te mu dem falamma ata ba mu dikkee moom sëriñ bi minal masjid yi bàyyi ko ci jàkka ja wa daxalati mu dugg fil bayti ci néeba habbat ëpp na alayhi ci moom raihatun xet karihatun guddi gu ñu sib mooy xet gu naqari fil bayti ci néeba fa daa te mu woo baadal muridina lenn ci taalibe yi waxaal te mu wax lahum ñeen leen haadal baytu bi leen néeg daxalat fu dugg na ko najaasatun sobe baax ji ci sama gannaaw fa axasoo ñu jël almasaabiha lamp ya wa nadaroo te ñu xool fii nawaaxil bayti ci wàlli néeba wala ñu raw te gisuñu chey an dara wa axbaroo te ñu xibaar ko bi daalika ci loolee fa qaala lahum man qataxat dogut ba tey day dogut xànni walis ma tilka raihatu googee xet fa axrajoo ñu génne mataaxal bayti bagage yi néeg ba kullahoo léppam yéri néeg ba kullahoo léppam wa nadaroo te ñu xool aydan ba tey wala ñu raw te gisuñu chey an dara wala yabxati desut chey an dara fil bayti ci néeg ba minal mataaxi ci xeetu yére fara a gis waahidun kenn minhum ci ñoom al fiddata xaalis ba wa qaalu te ñu wax la ñeel ko haadal baytu bi la néeg lam yakun nekkatut fii ci moom illa shay'un dara min al fiddati ci xaalis wajadnaahu fekk nan ko xunaa fii fa qaala mu wax lahum ñeel leen daalika loolee huwa moom allazi mooy la nga xam ne chamimtu fóon naa mooy xeeñoo naa raihatahu xetam nga man adxala ana kan moo dugal haadihi najaasatu ci li sobe fii bayt naa sunu nee bi laa ataa yàlla bu dikkee ci bii ci moom allahu yàlla axrijuha génne leen ko xanni walis ma li mu ne woon sëñ bi wurus ak xaalis ak lépp àdduna da ko jàppe woon medd jàppe ko sobe da ciy andi ab nettali bu yéeme mu ne dégg naa ne sëñ bi mas naa jullee ci jàkka ji genn guddi ba dellu si ndekete am na taalibe boo xam ne daa ñëwoon di ko jox ñetti téeméeri ogiya ci xaalis te fekk ko fi mu daal di koy teg ci néeba bi sëñ bi ñëwee nag ba dugg ci néeg bi daal di wax ne xet gu naqaree damay xeeñ mel ne xetu medd mu daal di woo ñenn ci taalibe yi ne leen nee bii day sama gannaaw sobe dafay dugg ñu daal di jël ay làmp di seet di niit waaye gisuñu dara ñu ne ko mën day gisuñu dara mu ne leen ba tey day xet gu naqari gi may wax mi ngi may xeeñ dañut ñu daal di génne mboolem yére yi nga xam ne ñoo nekkoon ci néeg ba yëpp génn ci biti dara des fu lu may xaalis boobu nga xam ne moom la fa kooku dugaloon téegu ko ñu ne ko néeg bi day génn nañu bagage yëpp dara des fi lu may xaalis bee am na xaalis bu nu fekk fee daal moom rek moo fi des ci néeg bi lu loolu génne nañ ko mu ne loolu moo ma doon xeeñ xaalis boobu mooy medd mi mooy sobe si nga xam ne nee moo ko doon xeeñ daal di ne waaw ana ko dugal sobe ci sunu néeg bi yàlla bu ko yàlla andeeti mu di fi andi sobe daal ay ca génne leen sobe soosu te mooy xaalis boobu yuru waa def na nett li ne anna aadama alayhi salaam wa ummana ak sunu ndey xawaa lamma ahbatahuma ba mu leen wàccee allahu yàlla ilal ardi jëm ci suuf si wa wajadaa te ñu fekk te ñu daj riixat dunya xetuk àdduna wa faqadaa te ñu ñàkk riixal jannati xetuk àjjana xushiya muuréef na alayhima ci ñoom ñaar ñu ne xushiya alayhima mooy xam nañu rek dañ leen xamal arbaxiina ñeen fukk sabaaxan ci ay suba min nat nit dunya ngir
xesaw aduna maanaam naqari xetuk aduna mu ne nett nañ ne sunu maam Aadama ak Awa bañu bàyyi ko àjjana yàlla andi leen aduna ni xetuk àjjana neexe ak ni xetuk aduna naqaree daa tax naka leen xetuk aduna xeeñ rek ñu daal di xam nañu diir bu toll ne ñeen fukki fan mbaa ni mu ko waxee ñeen fukki suba ngir rek xet gu naqarik aduna gi nga xam ne moo leen xeeñ tax leen a xam diir bu yàgge noonu tanaa'ul xulamaa yi tagguk way xam ña ashanaqitati ñu bokk ci waa Shinqit alayhi ci moom sëriñ bi di bëgg a wax yenn ci borom xam-xam bokk ci Shinqit te tagg sëriñ bi wax ak mbaaxam ak fa ko yàlla teg wala ma qadima ba dikkee hada cheikhu bi sëriñ raxaahu yàlla na ko dollee sàmm allahu yàlla xala ardil bayadini ci suufus ñu weex ñi muy naari gànnaar yi xuddoo maxoo dikkam nga al axira ga aji mujj al axira istabshara bég na bi ci moom ahlu tilkal ardi nañ soosee suuf kullan képp ci ñoom waxan na oohu te ñu ndokkeel ko bi xuddoo mi ca dikkam nga alayhim ci ñoom wa madaxat fa te tagg ko al asiyaaxu sëriñ sa wala wala maaw ak way xam ne allësi na ña nga xam ne lam yam dafoo mosuñu tagg ahadan kenn qablahoo ci ak jëkkam wa atawhu te ñu dikkal ko wa atawhu min baidin bàyyi ko fu sori xala annahum ànd ak naka ñoom lam yata'awadoo mosuñu tàmm mosuñu baaxoo illaa maji an naasi ndare dikkum nit ña ilayhim jëm ci ñoom wa madhaha ak tagug nit ña lahum ñeel leen mu ne bisam bi ñëwee gànnaar ñëw bu mujj bi mooy bu ko fi tubaab bi indee bokkut ak ba mu fa njëkkee dem di wër ku ko yeesalal wër du xaadi woowule demuk mujj bi nga xam ne moo siiw lool nga xam ne bu dee ci zahir tubaab yi ñoo ko fa yóbbu ne ba mu fa ñëwee waa gànnaar dañoo bëgg ci moom lool seen xol sedd lool ci ñoo gëm fa ñëw sëriñ saak borom xam-xam yi ñëw di ko siyaare si bàyyi ko te ñoom kat dañu daan ñëw di leen siyaare waaye ñoom daaw ñu dem di siyaare kenn waaye naka suñ bi ñëw rek ñoom sëriñ saak borom xam-xam ya ñëw di ko siyaare si di ko tagg itam te ñoom mosuñoo tagg kenn min daalika bokk na ci loolee maa la nga xam ne arsala yónnee na bi ci moom ilayhi jëm ci sëriñ bi a cheikhu sëriñ ba saadu abihi ibnu cheikh Muhammad al Fadil bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala nabiyihi alkarim wa alihi wa sahbihi wa sallama askat taslim ahmadu maa ngi sant rabbana suñu boroom allazi bi nga xam ne nadama nos na chamla diini mbooloom diine bi ayaami iqbaalikum ci fani seenug dëgmal si baxda tashtitihi ci gannaaw ak tasaareem bi ayaami idbaarikum ci fani seenug dem seenug wan gannaaw wa nashara te mu wesaare bi nashri qudoomikum ci xetuk seenug ñibbisi al afraha mbégee wa kashafa te mu wëññ bin kishaafil xaybi ci buriku kumpa an wujuhikum walis seeni kanam al atraha tiisiyaat naqar ya wastaxrajate mu génne yaaquutatakum seen wurusu yaaquut min xayril bihaari bu bàyyi ko ci xóot-xóotu géej ya al xizaami ya di way rëy géej rëy ya wa xulliya te takkaayaleef bi xaa ci wurusu yaaquut woowu jiidul mahaahidi loosu dal ya wa islaam ak lislaam wa usalli te maa ngi julli ala nabiyin ci ab yonante fa taqabab tàyyi na rattaqal akwaani tay tayu bindeef yi wa tasalsala te calcali te càllalawu
nuruhu leeram nga fil ummati ci xeet wi ila axiri samaani ba mujj jamono mu ne bokk na ci waa gànnaar ñi tagg sëriñ bi kilifa gu réy gi nga xam ne mooy Cheikh Saadu Abi bi sëñ bi ñibbisee dafa daal di gaaw ndokkeel ko ci li nga xam ne moom lañ tàmbalee jàng dafa bind bismillahi rahmaani rahim teg julli ci yonante bi daal di ne maa ngi sant yàlla mi nga xam ne ba mu la fi jëlee ngay dem daa mel ne diine dafa salfaañoo te bi mu la delloosee nag mel ne diine dafa daal di jag defaru léppam baax mel ne moom diine mësta sikk maa ngi koy sant it moom yàlla mi nga xam ne moom la fi jëlee xol yi dañoo maase woon ci naqari mooy xol yi am njàqare ak tiis bi mu la delloosee nga ñibbisi nag xol yi daal di bëgg fees ak mbégte maa ngi sant yàlla mi nga xam ne it moo la tollul ni nga toll nga mel ne wurusu yaa xoodu ñàkk moroom génne ca géej yooyu nga demoon yàlla fab nag wurusu yaa xood woowu def ko muy takkaayal lislaam def ko muy takkaayal barabi lislaam yi maa ngi sant yàlla moomu di julli ci yonent bi nga xam ne moo gën mboolem mbindeef yi leeramit moo sar ci xeetam wi te moo yooyu di sar ba fa àdduna yam wa baadu gannaaw sant yàlla julli ci yonent bi fa min muhibbikum tukkee na ci seen aji sopp assaafil yu daal di koy aji sell cofeel wa in tabaaxadat ak doonte sori woon na min naa ci nun ak aji saadu yaram ya maa annahu ànd ak naka moom xëyru xaanihin du aju doylu an wasli walis jokk ga al musarrihi kay aji wéral bismihi ci turam fit taabaxi ca kaase ba al musarrihi bismihi fit taabaxi xëy na mu jublu ci bind gam bind aw turam ca mujjub bataaxel ba nga xam ne waxul fii turam waaye dafa doyloo bind gam bind nag turam ci suuf bataaxel ba fa bataaxel ba yem illi sëy di jëm ci sang ba alxumaami badi ku màgg màgg almulqi ka aji sànni azimaama nos ba illillahi jëme ci yàlla man ka nga xam ne naa la amee na ba istibaari ca muñ ga maqaamal abraari maqaamu booy baax ña murtaqaa toog muy yéeg ila taslimi jëm ci womatu jëm ci yàlla jébbal léppam yàlla wa ridwaani ak ngërëm fa daxala ca mu tàbbi fii zumratil muqarrabina ci mbooloom ñañu jagañal ahlil xirfaa ñal ñu xam yàlla asalu maa ngi ñaan allah yàlla subhanahu alxusna àjjana wa siyaadatan ak ndolleen wa an yu amminahu ak mu wóolul ko min xawaa'iril xuróori ci njuumay waru al mu'tadati yadiñu baaxoo xawaa'il wala ñu firee way yonge maa ngi gën a firi ay aafaat ay gàkk ak ñi maa ngi jublu dal futuxaati boroom ubbeey yàlla ya wal mawaahibi ak may ya man ka nga xam ne taara naaw na siituhoo darajaam fil mashaariq ca penku ya wal magharibi ak sowu ya a cheikhate mooy sëriñ ba ahmad bamba al waliya kay waliyu al kaamila bay aji mat as saadiq bay aji dëggu fii ci moom xawlul xaayili waxi aji wax ji woon ne xalafa waat na azamaanu jamono ne la yati yann faawu mu dikkee mooy faawu mu andi bi mislihi ci am kemam xanisat teeñu na mooy tebbiku na yow miinu ko sa ngiñ yaa zamaanu yow jamono yaa zamaanu
fa kaffir kon nga kafaara nga xoolaat as'alullaha subhanahu alhusna wa siyada xeyna mu doonoon as'alu lahullaha subhanahu alhusna wa siyada bu dee ne mel moom day mel ne moom mu wax boppam lay ñaanal yàlla may ko alhusna wa ziyada la ci topp nag moom li mu ñaanal sëriñ bi la mu ne lii daa bàyyi ko ci ab soppe boo xam ne ak cofeelam dafa dëgg lool te sell jëm ci ka mu sopp te seen diggante lu mu soree soree rek dogal ba waaye bu sañoon bu ñu soree su sëlee rek moo koy doy diggante kese doyu ko ci digganteem ak sang bi mu nekkoon maa ngi nuyu sang bi nga xam ne dafa fab léppam jëme ci yàlla yàlla jaral ko lu ne ba àgg ci ngërëmul yàlla yàlla boole ko ci ñamu gën a fonk ñamu gën a taamu maa ngi ñaanu saa bopp te di ko ñaanal àjjanaak ndolleen te mooy àjjanaak gis yàlla jëmum ju tedd ja te di ko ñaanal moom sëriñ bi yàlla musal ko aar ko moom mi nga xam ne yàllaa ko def dara jaam àgg fu ne ci penkook soowu yàlla may ko xeeti ubbee ak xeeti may yoo xam ne bu ne teg na ca bët te bayit yi nga xam ne am na ku ko waxoon ci moom rek la ko waroon wax kooku dana woon